أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسعد استرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العداد الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفي والرضوان يا الله يا بارئ الخلق خذ للنفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المسوير خلد للنبي بشرا وسوّرني دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسد بشكري يا غفار يا الله قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني عبدتك يا قهار يا الله وابتلي منك سؤلا فاق مسألتي فلك شكري يا وهاب يا الله لي خدت أزمان لدي من له عمري وخدت لي رزق يا رزاق يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mboolem ñi may seetaan ñëpp di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mbooleem njaboot sëriñ Tuubaa gi yëpp di santaat yàlla bu baax bim ñu fekkalewaatee bis bii ndax bis la boo xam ne ki nga xam ne moom lañ koy defal muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon ci moom daan jaar ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon sëriñ Tuubaa daan jot seen ndigal ci li nga xam ne mooy bis bii di bisub sant sëriñ Tuubaa muy bis boo xam ne si ni képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk lu la war la moom jëmmi sëriñ Abdou Kharija jëloon ko mu nekk aw sasam ci liggéeyal sëriñ Tuubaa muy lan bisub sant sëriñ Tuubaa boo xam ne bi mu koy def yemaliwu kook dara bi yàlla dogalee mu di fi bàyyi ko it bis boobu la dénkaane ne nañ ko ko sàmmal nañ ko ko fonkal boobaak léegi ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ñuy ay njabootam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen lool te wéral leen ba liggéey bii nga xam ne si ni seen waajur bàyyi woon na leen ko ñu àggale ko fu kawe seen njort loolu nag bi mu ñëwee ren nañ ko daan waajale rek lañ ko waajale dem nañ ci sëriñ bi laajaat ndigal yeeslu mu joxewaat ci ndigal fépp foo xam ne war nañ faa teew yëgle ko def nañ ko taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw sëriñ bi
ci ndigalul Serigne Amar Diop nga xam ne si ni moom moo jiite mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër Serigne bi muy seen jawriñ lépp li nga xam ne seen taxawaay la taxaw na ci comme ni mu ko def ni mu ko war a taxawee. ñun ñi nga xam ne ay ndongo yu xeebu lañ it ñi nga xam ne si ni ñoom lañ ànd ak ñoom lépp lu leen war ña nga sa soxna Aminata Ka baa ngi ne bu noppi dana ci wax li mu ci war a wax. waaye daal li nga xam ne moom la ñuy wax sëñ bi ci bis bi dañuy wane na rek bis bi bis bu yàlla nangu la ndax li tax ma ne bis bu yàlla nangu la mooy heure bu ñëwee maanaam dana kawe njort ci nuñ ko doon foogee. ren jii wanewaat na taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la boo xam si ni kenn ku ne ci ñun yëg nga ko ci sa xol gis nga ko ci say bët te chaque année noonu lay demee. loolu nag day wane ne nit ku baax lépp lu muy def loola lu yàlla nangu lay doon ndax jàpp naa ne Serigne Abdou yàlla mayoon na ko may goo xam si dawul làmb kon fu mu teg loxoom rek foofu lu leer la te lii da cee teg loxoom muy lu leer naññ te loolu même bu du woon Serigne Abdou bis maanaam jëmmi sant Sëñ Tuubaa rek dafa nekk loo xam ne farata la ndax tey ku am jàmm am aafiya di dund lu la neex à grâce Seexul Ahmadou Bamba kon nag fu waay toll war na koy sant kon buñ jëlee bis bii tënk ko ci sant Serigne Touba Serigne bi digal ñu ko dañ cee am ñaari mbégte ndigal gi ñu ko Serigne bi digal ak def gi ñu koy def ngir mu nekk farata ci ñun kon nag loolu la ñuy fàttali tey bis bii ci lañ nekk niñ koy defee rek mooy waajal ko ci alxuraan ju doy xasida waxtaan ci Serigne Touba ak bernde bi ñu xëyee suba def nañ ay bernde yu am solo mu jëm ci wàllu ndékki tey jii añ yaa ngi nii ñu koy yàpp di ko yóbbu pour war koo séddale mboolem taalibe yi xarit yi wóllëre yi soppe yi ñëpp ñëw nañ taxawee bis bi ndax xam nañ ne bis bi bis la boo xam ne bisu faju aajo la te képp koo xam ne ñëw nga fi am loo ci fas muy lu wér bu déwénee boo ñëwee da nga xam ne la nga ci façon yàlla defal na la ko tamit lu leer. li nga xam ne moom lañ doon waajale bis bi ci wàllum xéewal bi ñu xëyee suba démb waajal nañ ay yëfi silla yi ak sisi yi maanaam togg nañ ay ndékki yu doy yoo xam ne bi ñu xëyee depuis 11h ba 1h ñu ngi doon séddale ay ndékki te loolu bokk na ci bernde yi nga xam ne moom mooy accompagner bis bi. biñ ñëwee ci wàllu añ bi it wax dëgg yàlla taal nañ fi lu war a mat ñaar fukki mbana yoo xam ne si nii mi ngi doog a sotti nii ñu war koo yóbbu it séddale ko nit ñi ñu fas yéene xéewlu xam naa ne bu mu paree noonu la ñuy waajale reer bi. ndax bis bi moom naka jekk noonu lañ koy accompagner ak xéwal kon nag loolu mooy nekk ci waajtaay bis bi ñi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi doon ay taalibe bokk ci kër gi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ñu leen di sant bu baax a baax di leen wax ne rek cant gi du sori waaye li ñu leen di wax mooy nañ gën a feddali laxasaay yi te di leen wax ne lépp li nga xam ne ñi ngi koy def ci lu baax bis bii moo ko gën ci ñoom ndax bis bi ndigal lañ am ci di ko def ndax nit mën nay làmbatu di def waaye nag li nga xam ne da ciy am ndigal di ko def bokkut ak lu muy làmbatu kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax bépp soxla bu fi waay indi yàlla na ko yàlla saafara ñoom ñii ñi ngi nii ñëpp toog ñenn ñi ay xarit lañ ñenn ñi ay wëllëre lañ ñoo xam dañoo wëllërante woon ak sëriñ bi depuis ba fi sëriñ bi jógeeg léegi seen kóllëre googu daggut waxtu wu ne ñi ngi koy sàmm di ko rafetal ñenn ñi ay taalibe kër gi wax naa ko ñenn ñi des ay xarit lañ depuis xaritoo gañ xaritoo nag sëriñ bi ba léegi chaque année bu ñëwee ñu gën koo yeesal kon nag ñoom ñëpp ña bokk teew ñi nga xam ne it ñooy daayira bi nga xam moo jóge kër sëriñ Fallu ñoom it chaque année ñoo koy ànd ak ñoom sëriñ Bassirou Gueye moom moo ànd ak ñoom ñëw ànd dem marché nduggi ñëw taxawaay bu rafet ren jiit dolliku na ndax ñi waa wilaaya sëñ Cheikh Diom ndigal ak sëñ Mourtala ñaan ak ñoom ñëpp ñëw nañ bokk ci liggéey bi mooy wane la ma waxoon rek bis bi at mu ne dina indi lu bees loo xam ne maanaam nangu gi ko yàlla nangu mooy loolu lay expliqué ndax chaque année nga gis koo xam ne day ñëw feeñ ci liggéey bi loolu nag liggéey buñ nangu noonu lay mel kon nag sant moom mënu weesu sant ñu ngi sant bu baax it Cheikh Abdou mii nga xam ne si nii moo jàkkaarloog ñun ak ñi nga xam ne si ñooñu jox togguwaay beeg yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax Serigne Fallou Gaye ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax nag béréb bu toll nii kuñ ko jox ne la defe fi lu la di soob duñ def lu sant ko bu baax. waaye loolu it dañuy ñoom ci bopp dañoo xam bis bi am ñam njariñ gi am njariñ ñu bëgg cee jariñu loolu rek lay expliqué
ndax nag lu baax képp koo xam ne yaa nga ca di ca dugal sa loxo sa bopp ngay dimbali kon ñi ngi ñaan dal di ko teewe at yu bari yoo xam ne at mu ñëw la ci suñu yéen ñu mën koo def yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk di sët yi lii ngeen xam ne ngeen ko programme di ko def day wane rek maanaam jëmmi bis bi nangu gi ko yàlla nangu koy seen taxawaay di yéen it ñi ngi leen di ñaanal lépp lu seen way jur yi naal ngeen ànd kook ñoom ban naal seen yëfi bopp en tout cas ñi ngi sant yàlla bu baax di sant mbooleem ñi nga xam ne depuis ba bis bi tàmbalee ba léegi ñi ngi ci ñi ngi leen di sant bu baax lépp lu ci waay def yàlla na suñu borom def muy ak sa paju aajo saahiran wa baatinan. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di jiital bi ci nuyoo bi sëñ Muntaxa di ñaan yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ak njabootu sëriñ Abdou Kharija Bousso gépp maa ngi leen nuyu di leen siyaar te ñaan yàlla yàggal leen fi lu commencé ci mag ba ci ndaw bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu li leen yëgal ne leen bis bi amuñu bis bu ko gën a rëy amuñu bis bu ko gën a màgg ndax ñun ñëpp sëñ Abdou lañ yaakaar te sëñ Abdou wutul woon benn bis bii rek la wutoon kon nag bisam bii nañ ko fonkale te xam ne bis bi luñ ci sonn lu ne rek ñu kiyagul waaw ndax sëñ bi kenn ku ci nekk ci ñun jëfal nañu loo xam ne sii kon bisam bi waruñu koo sàggane te man mii di wax ak yéen man xam naa ci dara man ndax man chaque jour su ne maa ngi yëg sama bopp ci sëñ Abdou te dama daan toog ak moom mu di ma wax yoo xam ne yi ma daan wax yëpp tey gis naa ko te njabootam géet bàyyi wun ñu ndax koo xam ne sii muy foo mën a taxaw bis boo demee ba jaaxle sëñ bi ngay woo bis boo demee ba am mbégte sëñ bee la ko may kon nag tey bisam bii nañ ko fonkale nañ leen suñu laxasaay yi nañ ko yeesalaat te bisam bii ñu nu bàyyee ñu fonkale ko suñ ko fonkalee fonk nañ lépp tey moom wax dëgg yàlla liggéey bi nañ ko foogee woon ak ni mu dikkee sax dañoo moo tax nga xam ne sëñ bi teg na ci loxoom ndax démb ba ñu toog fi di génne suñu bagage gisuñu fi kenn te liggéey bi dafa yomb lool moo tax nga xam ne lii mbiri yàlla la te boroom it demul fenn mi nga xool bisam bi moo ñu ci jàppale liggéey bi wax dëgg méttiwut yàggul te liggéey nañ ko ba mu sell lool rafet na lool jërë ngeen jëf